barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen baal ak di leen baal ak ñoom suñu borom ko ñu jégal di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñu fas yéene dikkaat yéen seen naafila bés bi guddik fukkeel ga ak benn ku ca julli ñeenti raaka ba ci na nga taraja fatiha benn yoon inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon xul huwallaahu juróom-ñaari yoon guddik fukkeel ga ak benn ku ca julli ñeenti raaka ba ci na nga taraja fatiha benn yoon inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon lixlaas juróom-ñaari yoon bu selmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim juróom-ñaar fukki yoon julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam juróom-ñaar fukki yoon ku ko def des na ko jégal bàkkaaram njëkk ak yu mujj te laaya ju ci ne des na ko def bindal tuyaabay jaamu yàlla am at te dana mel ne itam ku goreel junni jaam saraxe junni diinaar reggal junni ñu xiif wadd junni ñu rafle te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jégalu yàlla moo xam lu waalo wala lu tooy te des na ko musal ci balaa yi ak fitna akuk xiif akuk ràgg ak sat bu jinne te des na ko musal ci mititu dee te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab dan nañu yàlla nangu leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf